lu xew maa ngi jéggalu tante damaa toj bool. mën a dem ndànk yaa ngi toj samay bool ne dëkk tey mujj tey ngay toj samay bool boo ko defatee beneen yoon dinaa ko dagg ci sa payoor xoolal ma kii danga xoolal ma ni ngay toppatoo xale yi lu xew fii jànq bu ñaaw bii xale bu ñaaw bii sama bagage yëpp toj na ko dama kaa wax tey mu togg ceebu jën sama xol mën nga ko defaral sa bopp wante chéri xam nga li bu baax dama jàpp tey dama war a am ndaje ak jigéen ñi tey dama yaakaar ne yéen jigéen yii mën ngeen am seen xolu jëkkër ak lekk bu baax ma wax la toogal nga di ma wax waxu ndaje jël ko caaxaan sama xol xam nga ni xamal ni soo ko defee da ngay sàmm sa njaboot ak sa salaamaaleykum baay salaamaaleykum baay salaamaaleykum yaay salaamaaleykum sama taaw salaamaaleykum sama caat waaw ndijaay maa ngi dem bëgguma tardé ak man Corinne lay àndal hey xaala bala ba ko fàtte samedi bi di ñëw naa ànd ak woon dem duggi dafa bëgg a jëndal jëkkëram cadeau loolu moo tax duma ma dem seeti sama yaay du man lay jaaxal wante dinaa ko seeti dimanche baax na xale yéen la jàmm yaay yéen la jàmm baay taw leen bu jekk hey loo leen def nii yéen da ngeen a yaakaar ni seen mbindaan laa hey yéen a ngi tilimal fépp te man maa koy fomp sama yaay def lay fay du ñun ñoo ko war a def bla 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 dangaa réew yow soo fompul fii dinaa la dóor yoo xam ne doo ko fàtte soo ñu dóoree ma wax ko sama yaay jéem koo wax dara rek wax ko dara rek di nga gis ndax xam nga ma yow lan la am fompal ma lii hey loo may xoole fompal taabal bi lan la maa bañ jànq bi rek xaw ma lu tax sama yaay daaxu ko munoo def ndànk xale bu dof bi soo leen bëggee toj leen lépp seen yaay moo ko moom sama yoon nekku ci maa ngi dem ci waañ bi fexe leen a def lépp bala maa ñëwaat Lise waaw tanta ku tëj sama bool tanta Tony la Tony waaw yaay maa ngi ñëw kaay caat waaw yaay wax ma ku tëj sama bool yaay maa toj sa bool bi Tony wax naa la nga bàyyi di laal samay bool yaay tante Louise moo wax ma fomp taabal bi loo tax ma toj ko Tony tanta kii dee fen
maa ngi woon ci waañ bi di liggéey ma dégg lu toj bi ma demee ci saal bi xool ma gis ne toj na bool bi. day fen yaay soo bëggee nga laaj dina soo fi nekk mu ni toroxo ba pare mu yennu liggéey bépp. Kii day fen man Tony tanta day fen. xaaral doy na Tony xam nga ni moom rek mooy def lépp ci kër gi lu tax ngeen di lekk ci saal bi Tony bëgguma loolu dégg nga li ma wax. yaay. oh bàyyi li doy na génnal nga dem. kan la man la Aya. Aya naa def maa ngi fi Liis na nga def. nañ dem ci saal bi. borom kër bi duñ fi fekk du la wax dara. maa fi kilifa gi suñ fi nekkut ndaxte du ñëw léegi. lu xew da ngay naan dara. baax na jërëjëf. noo def maa ngi frigo bi dafa fees dell ak boisson boo bëgg maa ngi dem si waañ bi maa ngi ñëw Aya. Aya. yàgg na waaw. jërëjëf. am na tuuti gâteau am biscuit am. jërëjëf. am nga sens. yaa ngi dëkk ci kër bu rëy. waaye fii du sama kër maa bëggoon a am kër gu rëy gu mel nii. mën na nekk. dangaa dofalam su ma liggéeyoon sama dund gi yëpp mënumaa am kër gu mel nii. hay ku la ne ni danga war a def liggéey bu metti pour nga am kër gu rëy. xam nga dama lay wax ni mun nga am kër gu rëy te doo ci sonn. su ma defut benn fagaru la waaw. oo ma jotu déglu sa yëfu dof yi. maa ngi ñëw yow Aya. You sent your word and you healed my disease. Aya c'est bla bla yi wóor na la li mën na nax nit ñi. Liis li ma la wax dëgg la. ban dëgg la. xam naa benn mbindaan mu dem ci benn sëriñ mu jox ko sunguf mu def ko ci lekk kilifa. waa ji bu mu ko lekkee fu ma lay wax nii waa ji daa tëdd ak mbindaan bi fase jabar. tey jii lañu takk sëy bi ci jàkk. ndaw si moo nekk ci kër gi moomam kër gi. mun ngaa def ni moom ba am sa kër. neex na mayee ndaxte man maay mindaan mi liggéey lépp ci biir kër gi damay raxas ndab yi damay togg di toppatoo xale yi damay def liggéeyu kilifa bi gi nga xam ne moom moo ko waroon a def dinaa fexe ba kilifa gi takk ma. xalaat bu baax la sama rak. sa sëri rafet nañ trop. sama kilifa gu jigéen gi moo ko moom. sama rak danga ànd ak wërsëg lii yëpp moo la ko may. joox dama ko sàcc dama ko sàcc ndax dafa bari yére yu rafet ak dosi yu rafet ak xaalis bu bari. jëlal lii yaa ko moom. jërëjëf bu baax. ak lii sama yaay moo ko moom. jërëjëf bu baax. déglul soo ma dimbalee ba ma jot numéro sëriñ bi dinaa la jox sër yu bari
ak xaalis bu bari dégg nga ma noo bul tiit sama rak maa ngi seet numéro góor su ma ko gisee dinaa la fa yóbbu di nga am kër gu rëy gi yow rek lu ci mën a am yow laa yaakaar de ok jërëjëf maa ngi dem jot na waaw def ko ci mbuus mi xoolal bii Manuela loo ci xalaat. ma xool rafet na. xamoon naa ni dina la neex sëriñ bi baal ma de. waaw ndax mën naa am chemise bu rëy. bàyyi ma seet ko. jërëjëf. maa ngi yaakaar ne dina yàgg waaw amoo mi naan ba léegi. benn déet sama jëkkër daf may dimbali bu baax xoolal ma loolu xale yi jigéen ñi léegi danoo soxor bu ëpp. am na benn bis ma demoon liggéey teel a wàcc. xam nga li ma gis sama xarit sama yére mindaan mi sol ka lan. waaw sama xarit li tu doy waar mooy dafa indi faram ci biir kër gi. ci yàlla. guley léegi ñoo mën a def soxante. waxuma la ko xam nga dañu leen soxla ci kër ndaxte duñu toog ci kër gi te mooy tax dañuy génn ñoom ñooy del ci kër gi ak suñuy doom loolu du yomb. lii doy na waar xaw ma lan loolu ma war a mën a def ba am pexe ci mbindaan yi. yaakaar naa ne mën nañ see génn sama xarit xam nga lan dañoo war a lijjanti suñu kër ba mu set wicc suñuy jëkkër ak suñuy doom ndaxte mbindaan yi ñooy ëpp lu ñu nekk ak ñoom. sama jigéen yaakaar naa ni gis naa simis bi. waaw rek yaakaar naa ne bii baax na. waaw bii moo gën a rafet bu jëkk ba. xaaral ma fay la. bàyyi ma dugal la ko si mbuus. baax na am jafe-jafe. ok Manuela man ñoo def. ok ndaxte mi ngi. namm naa sama njaboot. jërëjëf. jërëjëf sama jigéen. yendu leen ak jàmm. beneen. xoolal Qu'est-ce que tu es en train de préparer? Ça sent très bon. Des œufs brouillés, des toasts. gis nga lii ni ñuy def noo defal ma ko Je sais pas que tu savais cuisiner. Je ne sais pas vraiment cuisiner. dof bi C'est la seule chose que je sache faire sans brûler. lan moo xew. tante Louise ma tàmma di may raay mais ni kul nekk ci film lan lu tax loolu. mu tàmma di ma fóon. nga ne. lii de dinaa ko wax sama yaay su ñibbisee ngoon. déedéet xam nga damay dóor soo ko weddee mu nekk musiba. lan lañu war a mën a def ngir sama yaay gëm ñu. Je fais sans brûler. am naa xalaat dañ koy filmer ak portable wan ko sama yaay bu dellu see. waaw dox na xalaat bi baax na. léegi dañ koy xool ñu filmer ko baax na. ok. waaw. allo kookan la waaw allo Lise nu mu demee man la Aya. Aya naa def maa ngi fi rek dam la doon woo si lu ñu waxante woon ci ay jamono yële ñu weesu. oh jóge fi dangaa gaaw a fàtte
nee naa la waroo nangu nekk ci kër di liggéey mel ni jaam da nga war a jël place ndaw si yaa ngi may dégg. wax naa numéro sëriñ bu ma la doon wax ba jot si nee na ma ñu ànd ñëw fa suba ci ngoon wante nga indiwaale 2 junni ak 2 sër. waaw dégg naa ko. ok wóolu naa la fexeel nag ba jël ko si sa dencukaay kilifa yi nga indil ma ko suba. waaw léegi suba damay ñëw ci kër ga ñu ànd. waaw Aya jërëjëf ba beneen yoon yi. waaw Aya. lan da nga sonn man nga jël garab bi yëkkati la. déedéet baax na dama fee jaaroon jël sa passeport pour yóbbu ko ambassade pour ñu génne sa visa. waaw xaaral ma xool xaal. fàtte naa ko kër ga. wante waxoon naa dinaa fi jaay jël ko. xam nga bu baax suba gi ak xale yi ak yàkkamti gi rek wóoroon na ma ni dugal naa ko sama bés. xaaral ma dem jëli ko andil la ko ok. léegi lu may def. déet jaaxlewu ma demal liggéey dinaa jël passeport bi ma jaar jox la ko. ok baax na. allo Aya. waaw Aya. dama lay woo pour bañ a juum. ma def ko ci soos bi wax dama bëgg luy takk ma 3 yoon. man duma lekkee. ok. waaw. jërëjëf. dama bëgg luy takk ma. dama bëgg luy takk ma. dama bëgg luy takk ma. ndax yaru woon ngeen. waa pa waaw. wóor na. nañ julli. bismillaahi rahmaani rahiim. jërëjëf yàlla ci añ bi. amiin. bon liggéey xaama jëla sa reer. teet bàyyil liis. xaaral boo bëggee dara ma la jëlee ko. toogal liis. waaw tonton. kay. xaaral man nga wax li ngay def. di nga xam. kaay. waaw tonton. am tibbal ma.
lekkal. déedéet tonton xiifuma. du suñu xiifee rek la ñuy lekk. lekkal. non tonton sama biir day metti. ñamal xool. ok gis naa. Lise xoolal loo def ci ñam wi. ay tonton comme ni ma daan togge rek laa togge dama ci def benn saf-safal. ndax mos naa la mere benn yoon. déedéet tonton. ndax bëgg nga ñu tàmbali tey. déedéet tonton. maa ngi wàññi ba ñett soo ma waxul fii loo def ci ñam wi am na ab commissariat bu jige dinaa la fa dencalu. benn. tonton defuma ci dara. loo def ci ñam wi. ñaar. tonton dimbale ma nga baal ma. dama bëggoon a sëy ak yow moo tax ma dem seeti ab sëriñ mu jox ma garab ma def ko ci togg gi pour wax sa tur. nga ne lan Louise sama jëkkër nga bëgg léegi nag. ndee tante. léegi da nga bëgg a pël. dinaa la rey tey baal ma tey jii dinaa la rey. baal ma tante. déedéet bul def jëlal sa place. dañ koy rey loo ko nar a def du léegi nga koy def. xoolal yaay dafa tàmm sàcc sa xaalis ak sa yére. ci yàlla. baax na. li ëpp la génnal sama kër. tante baal ma tante baal ma tante baal ma. Manuela looy déet dellul fa nga toogoon dellul. xoolal li ngay def nii ndax war nga ko def da ngay toj bool bi ci boppam. defal yëfu jigéen xëy yéen lu ngeen di ree. Lise. waaw tonton. xool ma bu baax. dinaa la wax dara xam nga seytaane buy ñëw day yàq rey rendi boo deful ndànk ay nit yu bon la lay indil ñoo lay def loo walla ngay def leneen ak ngay def lu bon wante yàlla ñëw na ngir dundal la yàlla rek moo mën a defar seen biir. ndax mën nga ko gëm. waaw tonton. bëggatuma nga def ma loolu. ni wal ko defati tonton. bu mu amati. duma ko defati.